wàcc si ci góor yàlla yi nga xam ne ñoo ko wuutu ba ci Cheikh Moussa doy na ci képp ku am xel waaye nag gannaaw ndigal la te ki ñuy waxee dama ne ku ne mën nañ ñëw jaar ci am lef du bokk ak moromam la muy wax te bu waxee ñëpp ne akasa parce que ki ñuy wax moo toll noonu muy alayhi salaatu wassalaam mu nekk koo xam ne damay wax du niveau national waaye niveau international la moo tax su may wax ak ñenn ñiy xëccu gàmm bu ñii na gàmm ñu ne ñii ñoo ko ma man leen gàmm coupe du monde la ku am terrain football waaw da ngay jógee fii jógee Dakar jëm si daaru ne damay gàmmu ji keneen jógee daaru jëm feneen day gàmmu ji ñu dajee di seeti kan ak kookoo daj kon kooku wax dëgg yàlla guddi gi nga xam ne mbooleem goxi àdduna bi tey ñu ngi koy màggal ñu war a jàngale nag ki sabab lii kan la ñaata siècle la fi def ba tey jii tuuram dundam jikkoom xam-xamam tasaaroo ci àdduna kon war nañ koo mën a jàngale ci jàngaleem bu rafet ba nga xam ne tey mbooleem nit ñi képp koo xam ne da nga ko doon tuddoo te tegoo sa tànk fi nga ko war a teg meloon ni nga war a mel jëfee woo li nga xam ne moo tax li mu doon ko ñu fàttali la ko ndax nag référence la te yàlla da koo indi ngir lan mu mottali jikko yu rafet yi kon jikko yu rafet amoon na fi waaye am na yu matatoon nag mu ñëw pour mottali ko yàlla da koy yebal mu nekk modèle bi nga xam ne moom mooy royaakoon bi képp koo xam ne sa ñaari tànk ngi tegee ci suuf sa bopp nekk ci kaw sa ñaari loxo yi di joow montawuñ la courant chaîne yóbbuwu la batterie yóbbuwu la kooku lañ la royloo muy sallallahu alayhi wa sallam kon jàngale juddoom dafa yell jataay bii nag di daaru waxtu wu ñuy jàngale juddoom naam dinañ wax ci saayir bi ndax mënoo koo wax mukk te doo wax ci saayir bi waaye baatin bi la ñuy gën a jàngale ndax ki kilifa gu baax gi fi tëdd baatinam la jël sotti ko ci dënd góor ñi te baatin boobu mooy defar nit ñi moo tax ñu ne mawlidu nabi ma ne yónnante bi mu am juddu ci màkk am juddu goo xam ne ñu ngi koy màggal ma ne dinañ ko waxtaanee naam màgg na yàllaa ko dogalee noonu waaye moom ñépp a ko bokkale nag juddu googu mu juddu woon ci màkka ñu ne fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm su fekkoon ci la yem mook ay bokkam yam bàyyi ca màkka ñooy yem rek waaye dafa juddu googa di xencu mbaax di ko wut donte coobare bi yàlla antu na ci ba xëy sàkku geneen juddu gi nga xam ne mooy juddu gi rasulillahi mu am ko ci ñeent fukki at loolu nag nekk ndaw teel a dëgmal lu baax di ko wut mbooleem safaan yi ak caaxaan yi nga xam ne ñooñ jamono moom lañ dëgmal mu jox ko ginnaaw dëgmal bëgg yàlla lu tumaranke nag ci jamono fi ñu toll nii dëgmal bëgg yàlla xam ne yàlla moo la amal moo la moom dafa yell nga dellu ci moom nga teg sa tànk di ci noo koy xencoo di ko wut loolu moo tax yàlla tegtaloon ko yoonu maam Ibrahim tabih millata Ibrahima hanifan wa maa kaana minal mushrikiin kon sàkku gi mu doon sàkku boromam ci loolu la ko yàlla tegtalee ba bi muy am ñeent fukki at ci la juddug rasulillahi doo ko feeñ ci moom te juddu googu moo barkeel juddu gi ndax coow li muy bari bari nag su fekkoon leerul islaam wàccut ci moom kenn du ko ne xayrul alamin lim gënee mbooleem mbindeef yi dama ne loolu leerug rasulillahi gi wàcc ci moom la te boo xoolee Sëñ Tuubaa bi mu koy jàngale dafa ne wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan sahara moo gën a mat ci mbindeef yi waaye moo gën a rafet mbind ak jikko xalxan ci mbind wa xulxan ak jikko kon suñ koy waxtaanee dinañ waxtaanee juddoom ci saayir waaye nag faw ñu waxtaanee jikkoom ja nga xam ne moo taxoon yàlla taggee ko wa innaka la xuluqin aziim ndax loolu la rawee kum raw Cheikh Limane def ci jàngale yu am solo ci jikko yim dundoon nga xam ne lef mi ko Cheikh Moussa jàngalee ak yoon bi ko Serigne Touba jàngalee bokkul ak jamono ni ñuy feeñalee yónnante bi
am ñoo xam ne tey boo demoon toog ni ñuy waxtaanee ci moom ba mu takkee soxnaat ba muy fecceel jabaram ak te kenn ku ci ne sa wajuru góor buñ ko waxtaanee nga fàqu yet te nga ne moom mooy modèle bi ñu war a roy te moo gën ñëpp ay jikkoom lañ ñu tànnal indil ñu ko ngir ñu roy ko waaye jikkoom yooyu nag dafa am lu ko ko may li ko ko may nag dafa yellu ñu tàllal ko jamono ba ñëpp xam ko ku ko ci am xam ne am nga ko ku ko ci amul nga sol sa daal la wuti ko parce que ñëwut pour yóbbaale ko waaye dafa ñëw pour bàyyi ko fi leer Rasulilaay bi mu ci liggéeyee ndax nekkul ci moom la njëkkee ci jamono waaye moom bi mu ci liggéeyee ba wàcc tamit dafa am ñu koy donnante ñii donne nañ ko ci wilaayatu ñii donn ko ci xilaafatu Cheikh Moussa bokk ci ñooñu jikko yi nga xam ne nag moom la yonent bi yoroon ñu war koo jàngale ci jamono mu nekk lu tumaranke ci jullit ñi tey ñu koy woote moo tax itam ma ne di nga dégg nit ku ne dañoo caricature yonent bi ci ni mu ko jàppee caricature mooy dafa am ku toog yeggam ci bañ lislaam am fu mu toll mu ne day dessin yonent bi jullit bi nga xam da koy songi takk bomb ngir dem def kamikaze ci moom ñàkk xam-xam nekk ci moom ndax dessin koo gis image am ba xam ni mu toll ni mel waaye ñi ko caricaturé mooy ñi ko bind di wax ne nii la mel te gisuñ photo kon yow yaa ko caricaturé moom mu dem xool ni nga waxee ne misaale na nopp bi noonu la mel bët bi noonu la mel bëñ yi noonu la mel moom mu dem dessin ko rek ngir wutlu la naqari waaye soo ko xamee xam ne kooku luñ bind moo tax nga xam ne taaram bi génnul ci dara kon jullit yi ñoom ci boppam caricature yonent bi nekkul jël sa bic wala sa xalima dem ci miir wala ab sa feuille di ko dessin di ko génne loolu du caricature waaye caricature ko dëgg mooy jullit bi nga xam ne dafay woote woo yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba pare te pareegut ci boppam ci mbooleem jëf yi nga xam ne safaan la te ñu koy tere mu bàyyi ko loolu caricature parce que yaa ngi wane yonent bi nu mu melu jullit buy fen mu ngi wane yonent Yàlla Muhammad nu mu melu parce que ki ko xamul te war a jaaree ci yow jàng ko ba mën a nangu l'islam ji mu woote su fekkee ci yow la yem rek lim ciy yem mooy loolu lay jël rek dëpp ak moom te fu mu fa jaaree doo fa jekkaat kon kooku dañ ko war a jàngale ni mu meloon lan moo doon dundam yonent bi Muhammad tuur la waaye dafa amoon dund dafa am xam-xam li ko ko defal nag mooy leeru l'islam bi nga xam ne moo wàccoon ci moom ba tax sëñ Tuubaa ne bis guddi googu keroog bi leer gi wàccee noorun hasimun xad yara bii xusóora xaysara man kaana fii umil xuraa makata xayru hurumi guddi gi nga xam ne bi leer gi feeñee noorun leer hasimun gu màgg xad yara feeñ na bii ca leer googu waa xusóor ak waa xaysar ca la ñuy jàkkaarloo mu mel ni leer goo xam ne feeñ na fii ci Sénégal ñuy jàkkaarloo waa Amérique képp ku saafante Cheikh Moussa ba mu pare ci yow loolu du nekk lu rëy ci yow moo tax foofu lañ war a jàngale kan mooy yonent bi ndax Muhammad ibnu Abdallah dañ ne Abdallah mooy baayam ma ne Abdallah de mooy jaamab yàlla ndax yonent bi dafa ñëw tuddee ko kon ci lu mu tënk woon ba di jaamab yàlla Aminatu mooy ku ñu wóolu ki kon jaama bi yàlla bi mooy wut ku ñu wóolu ngir indi Muhammad moo dafa am ay sew-sew yu ci nekk sooy jàngale yonent bi ci ni ko nit ñi jàppee parce que am na lef moo xam ne ci gàmmu su fekkee moom la ñuy waxtaanee jarul kenn di dagg paas di fekk kenn ndax loolu ñëpp min nañ ko waaye dafa am boo xam ne nag moo tumaraanke te mooy bi xew fii donte nag mën naa mel ni dëkk bi wér na waaye ñi fi naanee li Cheikh Moussa joxe te yëg ko dinañ xam ne la saaba yi def la yonent bi defaloon saaba yi loolu la Cheikh Moussa defal ay ñoñam mu nekk lu naqaree wax nag ndax dañu jàpp ne loolu faat na te loolu du fi jóg ndax lii maqaama yonent bi du fi jóg kon ku ko donn rek def la yonent bi doon def te damay wax góori yàlla yi ku mujj ñëw tiim ki nga xam ne moom nga fekk wooteem ndax lan ku la tunqoon nga sut ko waaw ku la tunqoon nga sut ko Cheikh Moussa moo mujj jamono moo tax moo leen tiim liñ def ba pare du ko def waaye fi ñu yem fa lay ñammaasee sër bi jën ca kaw moo tax
xaj na du ma guddal sax waaye li may bàyyi xel ci waxtaan mooy ñun ndaw ñi fa laay jëmale sama waxtaan ci li ko Cheikh Elimane waxee ci yàqu-yàqu jikko te ñu indi woon ko pour mu mottali jikko yu rafet yi waaye tey ñu xool fi jamono toll weeru gàmm ñu ngi koy waxtaanee ku ci gàmm ba pare xëy dem na nga meloon démb mu mel ni jikko yu ñaawte dafa yokk lan nga jëlee ci guddi gàmm guddi gi nga doon dundal loo ci jëlee kon képp ku ci fanaan ba bët set waaye soo mënta jël ci moom doonte benn jikko la lu métti métti war nga koo roy ci moom jëm ak moom déwén te soo ko amee di ko liggéey te muy dëgg dina womat yeneen mu fekk si la moo tax jikkoom yooyu nag nga xam ne dañ koy jàngale ñun dañ koo dégg rek alayhi salaatu wasalaam waaye nangul ko waaye ñi liggéey jikko yi ba nga xam ne yonentu dafa feeñ ci saayir feeñ ci baatin saayir bi lim jëf ku ko gis mën nga koo roy lim jëfee ku ko gis rek mën nga koo roy waaye baatin ba ku ko xamul mënoo ca dara te xam baatin ba nag mooy tax li tax jikko yi nga xam ne jëfee na ko julli di ne fi te mënuñ koo jëfee mënuñ koo roy ñàkk a xam baatin ba moo tax baatin bi nga xam ne moo ko taxoon di wéet di xiif di ñàkk a lekk di ñàkk a nelaw beru nit ñi te nga xam ne mooy ponki tasawuf di cosaanam waaye jox leen benn kalima muy kalimatu laa ilaha illa allahu mu defar seen xol yi defal mbooleem seeni gàkk-gàkk ba tey booy tagg yonent bi te boole wacc saaba yi dañ ne wéy wi day damm loolee mu leen defaree woon loolu ba tey mooy defar nit ñi ci ku ko xam te am ci digal Cheikh Moussa nag dafa bokk ci ñooñu dafa ñëw liggéey ci jamono ci keppaaru Xaadim Rasuul li nga xam ne mooy defar nit ba mu ñor xomm ci moom mu doog koo tàllal ngir dimbali jaam ñi kon soo xoolee réew mii nga xam ne la nekk Sëñ Tuubaa ak lim bind ci yonent bi mbooleem xeetu jikkoom boo xalaat rek jàngale na ko ba am na ci yoo xam ne sax téereem bind yegguñ ci pour mën a xam yooyu lan la waaye ndax tax na nit ñi mën koo roy moom Sëñ Tuubaa li muy baax tey ci réew mii boo ne dañ koy roy dañ ne moom kenn du ko roy te moom yonent bi la teg ci kanamam def ko référence ñu ne yonent ba mën nañ koo roy waaye Sëñ Tuubaa moom kenn du ko roy xoolal lii ni mu wutee waaye suñ ko roy kan lañ war a roy moo tax Cheikh Moussa mu baax mi biñ ko waxee ndax da nga koy diir mbagg dafa ne leen waaw ndax taalibe su fekkee bëggatu mel ni sëriñ bi lu muy def ci daara ji Cheikh Moussa bi mu Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee kan la tegoon ci kanamam kon ñun kan lañu war a teg suñ kanam muy Cheikh Moussa dundam xam-xamam ay jëfam ak jàngaleem xam-xamam nag ñor nañu lool ba nga xam ne ku ci góorgóorlu tuuti di nga am fasaa ba boo waxee ñu yéem la waaye dund na ma jikkoom nag dañ koo nangu te jël te bi mu waxee xam-xamam la xam-xam bi da koo wax waaye dafa ànd ak dund ànd ak jikko mu sonn ci lool nag ba am ko te nangu koo jëfee li ko mayoon nag mooy liggéeyee maqaama bii di baatu laa ilaaha illallaah sekkere ba ca ruusee di leeru tawhiid moom la liggéey ba mbooleem gànjari niti lislaam di am Cheikh Moussa am ko moo tax mën nga koo tagg ci lu ne xeetu jikko bu ne mën ko wax waaye Cheikh Moussa doy na ci ñu ne rek Cheikh Moussa jullit xàqan la jullit xàqan mbooleem jikko boo waxati moo koy am te Cheikh Moussa jullit xàqan la sharia jamu ko xàq jamu ko ndax ñi mu yar damay wax peut-être mën nañoo soppi taarixam waaye ñi mu yar nakal ñi mu yaral loxol boppam nga xam ne lu mu gàtt-gàtt dund nañoo moom fanweeri at wala ñeent fukki at ci dundam am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi ba léegi jógaguñ fi kon mën nañ cee sos lu bees naam du ñàkk ndax bu yàggee rek ku ci nekk indi ndax maa bëgg a fekkee bëgg ku la naw waaye war nañoo xenc ci ñoom te buñ leen xoolee xool seeni jëf rek xam Cheikh Moussa kan la woon lan la doon jàngale ci bëgg lu baax ci nangoo liggéey ci nekk jaamab yàlla boo xam ne dafa nangoo jaamu yàlla mu nekk lu tumaranke nag mën nañoo wut si xam-xamam waaye fi mu tegoon tànkam nanguwuñ ko ndax dafa am coono yu mu àndal nag dafa ànd ak kilifteefin nag ndax charia
kilifa la goo xam ne sax soo ñëwee nangul ko charia da lay ñag waxtu wi defal lii waxtu wi bàyyi lii nangam ji doo ko def bu fekkee da ngaa topp sa bakkan loolu doo ci topp. moo tax faw ñu nangu delluwaat ci am kilifa ndax na ko maam Moussa Ka waxee am kilifa mooy li am solo ku ko am nga solo ku ko amul amoo solo waaye ku wéerul yomba ba max kilifa nag dëgg la njub la te loolu fekk nañ ko ci Cheikh Moussa. boo gisee may wàcc ci Cheikh Moussa dañu nekk ci réew moo xam ne dañu toll ci jamono boo xam ne dafa nekk ci taru lëndëm ñaawteef gën fee yomb feeñal fi ñaawteef gën fee yomb feeñal fi lu baax ak wàllu rafet nit ñi màmm tamit ci àdduna te ne ay jullit lañ parce que pourcentage bi Cheikh Elimane wax ci réew mi ne ay jullit lañ pourcentage boobu ay jullikat lañ waaye jullit dañ leen di wàññi parce que am na jëf yoo xam ne fu muy xewee ab jullit du ko def rayante bii xew ci réew mi ay jullit a koy def ci seen biir yàqante bii xew ci réew mi ay jullit a koy def ci leen biir boo xoolee pression sociale bi nga xam ne dafa dugg ci famille yi ba nga xam ne damay wax famille yi ñu am lenn lañ baaxoo léegi ku am ñu tagg la ku ñàkk ñu xas la ku dee ñu fàtte la lii nag fu mu dugg l'islam dafay génn te yàqu-yàqu dugg na te pression sociale boobu moo indi ndaw ñi kenn toogatu ci ñée ngi màmm jëm ci géej gi ngir lan alalu àdduna te xoolal li Cheikh Moussa wootee di dem ci yàlla ni mu gënee yomb gën a jege man ndaw moo ci xataraayu ngir takk mbooleem lu mu am ci saayir dem wuuji Cheikh Moussa mu defar ko dundam baax tey baax ëllëg ñi ko ci def seeni waajur déclaré nañ leen guerre waaye ñu jóg sóobu ci géej gi seeni waajur ñooy tegg seeni natt jaay seeni gàtt jàpp ne tekki fa la nekk tekk ci yàlla la nekk nekkul foofu lii ñuy def ci géej gi lenn rek ko jaroon mooy wuti yàlla Sëñ Tuubaa bi mu sóoboo ci géej gi moom yàlla la wuti woon ca géej ga la làmbee yàlla ba ca géej ga la làmbee yàlla ba fekk muy géej mu tànk ci leeru xay bu ya naan boromam moom yàllaa ko taxoon a sóobu biir géej ñun nag lu ñu taxaw sóobu biir géej gis nga bi pas-pas bi rafetee démb sax nit ñi jóg di dem parce que géej gi ki ko téye moo téye jéeri bi pas-pas bi rafetee ñu jóg di dem doo dégg gaal gu suux dañuy dem yegg mais biñ demee ba soppi pas-pas bi màmm ci ne barça war a barsàq ku ci dugg yàlla yóbbu la barsàq parce que loolu nga ko ñaan yàlla tëwul mu yóbbu la barça waaye gannaaw nee nga ko barça nga bëgg wala barsàq mu ne man barsàq laa la bëgg a yóbbu te pression sociale moo tax alalu àdduna moo tax te tekki nekkut ci dëkk ci loxol yàlla la nekk wa ma min daabatin fil ardi ila ala la rizquha yàlla nee na daaba buy dukkat maa yor sa wërsëg wërsëg woowu nag bëreewee ko pexe amee woo ko kàttan ba jël fi loo xam ne du sa wërsëg yóbbaale ko kenn mënu ko waaye yaafu seewoo ko tayalee woo ko ba bàyyi fi sa wërsëg kon kuy ndaw parce que phénomène la boo xam ne dafa xew ay ndaw lañ donte nekk nañ ci keppaaru nit ku baax mu ñuy defar nekk nañ ci keppaaru nitu yàlla waaye doo xam li ngay seetaan ba mu animé la nga jóg te sëñ bi barki démb dañ dem ziar mu waxtaan ak ñun bañ génn mu fàtte ko mu wooluwaat ma ñëw mu ne ma daam mu ne man ne dafa am loo xam dama ko fàtte ci biir waxtaan wi waxal ma ñii ne leen bu ci kenn dem ci gaal yi kon bu ko waxee wax ko ñuy toog ci karam mbooleem kuy keppaaru ci ron Cheikh Moussa wax na la bu ci dem parce que xam ne li ngay wuti ci loxol yàlla la nekk yàlla dafay new ndax lim la mën a jox foofu dafa tële mu jox la ko fii te ñàkk ngoro fi nekk rek mais jamono naqariwut de mag ñi daan toog am benn yére ci dëkk ñu ne dañoo ñeme tumaranke dañoo tasa wuufu te ku ci bëgg a dem programme boo xam ne dafa am solo nga àbb ko sol kon kay bëggoon nañ ko dañ koo amut ñun ñii weer wi kum ci neex bi nga sol tey doo ko sol suba ba weer jeex li ñuy lekk ndax suñuy maam moom lañ doon lekk fiñ dëkk ndax loolu waruwaay yiñ am di ci doxee soxla ndax moom lañ amoon kon ñàkk ngoro fi nekk ak ñàkk leeru lislaam ci xol ñàkk sant moo ci nekk yaa laal nga baat bi dëgg mooy dañoo santut te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo waral guddi gi dañ koy waxtaanee dama ne bi mu demee ba toll ci xaaya daan fanaanee naafe la soxnaam si naan ko xanaa nekkoo ku yàlla gërëm ba ngay sonn munoo xanaa duma nekk jaam buy sant yàlla
maqaamu boobu moo gën a koy moo Cheikh Moussa ne woon bàyyi leen ñaan tey sant joxoon sëñ Ibrahima Cissé ne ko yàlla mayul la joxoon Cheikh Mbaye Seck ne ko yàlla mayul la ñooñ ne ko ankay mun leen ndollal fu ko yàlla digle nañ sant buñ santee mu dolli ñu